waaw jërëjëf l'affaire Ndiaga Diouf il faut remonter le temps pour avoir trace de l'étincelle qui a mis le feu aux poudres. mbir mi ngi xewoon en 2011 ci nguuru Ablaye Wade. alors li xewoon mooy benn bés rek Barthélémy Dias dafa nekkoon fële ca jamono yooyu nga xam ne moom moo doon jiite mairie Mermoz Sacré-Cœur mu am groupe nervi yoo xamante ne dañ fa ñëwoon attaqué leen dal ci kawam. loolu bi mu amee nag am kenn ci ñoom koo xamante ne dafa faatu. alors bi loolu amee nag mu am péripéties yu bëree bëri diggante bi jaar na fi ñu bëri jàppandoo woon nañ leen. du woon Barthélémy Dias kese am na ñeneen ñoo xamante ne jàppandoo woon nañ leen mujj gi après ñu daal di leen di seetal donc nguur Ablaye Wade moo tëjoon kaso Barthélémy Dias mais nguur Macky Sall moom moo ko libéré. waaw parce que 29 décembre 2011 ci lañ ko placé woon sous mandat de dépôt. après 21 mai 2012 ci lañ ko may liberté provisoire ci la génnoon donc nguur Ablaye Wade ko tëjoon nguur Macky Sall moo ko libéré donc les faits dans l'affaire Ndiaga Diouf mi ngi amoon ci nguur Ablaye Wade c'est bon à retenir nañu jàpp date boobu noonu. alors bi loolu amee nag am na péripéties yu bëree bëri yoo xamante ne yëf yi jaar na fi. donc dafa bokk ci affaire Ndiaga Diouf bokk na ci procédure judiciaire yi gën a gudd fii ci Sénégal depuis bañ jëlee indépendance ba léegi parce que boo xoolee la procédure judiciaire aura duré 12 ans 12 longues années yoo xamante ne péripétie bi yëpp ci la amee donc atte nañ ko en première instance mu am appel mbir mi dem pourvoi en cassation donc actuellement toute la procédure est devenue définitive depuis décembre 2023 ci nguur Macky Sall alors ginnaaw ba procédure bi définitive nag amatul recours amatul lenn nag ci la ñu décidé ne dañuy appliquer li nga xamante ni moom la yoon wax donc ba ñu njëkkee atte mbir mi tribunal correctionnel de Dakar moo ko njëkkoon atte daal di tëj Barthélémy Dias 2 ans dont 6 mois ferme maanaam ñaari at yoo xamante ne juróom benn weer képp la ci tëdd bi dossier bi ñëwee appel cour d'appel bu Dakar daal di confirmer le premier jugement dans toutes ses dispositions bi pourvoi amee également ñu dem également cour suprême daal di doxalee comme ni mu doxalee woon dans l'affaire Karim Wade comme également ni mu doxalee woon dans l'affaire Khalifa Sall ak dans l'affaire Luc Nicolaï xam nga bu fekkente ni atte nañ la atte bu njëkk te d'accord ci da ngay def appel waay bu fekkente ne appel bi tamit d'accord ci da ngay def pourvoi mais pourvoi nekkul ne dañuy attewaat mbir mi parce que li ko tax a jóg cour suprême moom du attewaat comme ni ko tribunal correctionnel ak cour d'appel defee donc cour suprême moom day contrôler est-ce que li nga xamante ni moom mooy droit bi respecté woon nañ ko donc cour suprême dossier bu ñëwee ci moom am na 2 possibilités bu ko neexee mu confirmer mbir mi comme ni mu ko defee woon ci Karim Wade ak Khalifa Sall nga xamante ne du perte temps day ñëw rek confirmer kon l'affaire moom définitive bu ko neexee day casser arrêt cour d'appel bi daal di koy jox beneen cour d'appel pour mu attewaat ko c'est exactement ce qui s'est passé dans l'affaire Liconaï ak affaire Luc Nicolaï ak dossier Lamantin Beach alors bi ko cour d'appel bu Dakar joxe dogal bi mu doxal cour suprême daf ko casser daal di koy jox cour d'appel bu Saint-Louis daal di koy saytu après nag ci la yëf yi demaatee noonu donc dogal bi suñ ko cassé dañ koy jëlee Dakar transféré ko feneen beneen cour d'appel bu doon Dakar waaw bu fekkente ne cour suprême maanaam évoqué wul maanaam confirmé wu ko bu fekkente ne dafa cassé arrêt bi moom noonu la koy defee da koy jox beneen cour d'appel mu attewaat ko mais dans l'affaire Ndiaga Diouf également gis nañ ne ba ñu ñëwee également ba cour suprême def li muy def la procédure est devenue définitive maanaam voie de recours yëpp jeex na kenn mënatu koo atte loolu nag mi ngi am depuis décembre 2023 donc mu nekk 12 ans yoo xamante ne yàggoon na lool sax procédure bu longue bu gudd la alors bi loolu amee nag actuellement nii ci la ñu appliqué li nga xamante ni moom mooy les dispositions yi nga xamante ne code électoral wax na ko ci maanaam képp koo xamante ne teg nañu ab daan sa kaw yaa ngi koy wax depuis décembre 2023 la li nga xam ne mooy cour suprême ñëw valider li nga xam ne mooy verdict boobu daanoon ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias te mu nekk condamnation bu nga xam ne tëddoon na ko ba pare mais ñu gis ne depuis lors li nga xam ne mooy ministre de la justice jëluloon benn dogal rek pour ayee ko li nga xam ne mooy ay àq ak yelleefam jëm ci li nga xam ne mooy éligibilité maanaam dina dem ci wàllum vote wala boog dina mën a voter lan moo waral depuis lors defuñu ko décembre 23 ci li nga xam ne mooy présidentielle yi fi jaar ak législative yi ñu bàyyi ba tey ñu koy def waaw xam nga boo xoolee sax ci 6 mois yi moom 5 mois yi sax la ci tëddoon donc normalement dese na ko 1 mois bu mu war a tëdd kaso encore mais peut-être que bon gars yi duñu appliquer dem ci rigueur yooyu trop c'est vrai que parce que bi mu li mu jotoon tëdd 5 mois la tëddoon te 6 mois la war a tëdd fi ñu toll nii dese na ko benn 1 mois boo xam ne tey bu nekkoon procureur Barthélémy Dias dafa naan këram loolu nag faaw gars yi bàyyi ci xel waaw mais xam naa duñ topp rigueur yi noonu ba mu sës comme puisque tëddoon na 5 mois ak yooyu noonu peut-être xam naa bi moom ministre de la justice day gëm rek bàyyi mu jàll quoi voilà donc loolu nekk na ci aspect boo xamante ne aspect bu jar a bàyyi xel la parce que boo xoolee en réalité ministère de la justice li mu def nii maanaam dafa exercer ay prérogatives yoo xamante ne loi moo ko may te mënoon na koo def bu yàgg nag mais peut-être que état moo am ay raisons am yi tax mu taxoon ba bàyyi moment bii nii mu soog ko def mais effectivement dama doon waxtaan ak benn juriste mu may xamal ni
révocation de Barthélémy Dias est-ce que xam nga ni maanaam ministère de la justice mënoon na ko dès l'instant que ñu déclencher procédure rek mën nañ entamer processus révocation ci maire de Dakar. Mais bon loolu c'est un autre débat, mais ce qu'il faut retenir mooy li nga xamante ni moom le ministère de la justice def dafa exercer prérogative boo xamante ni yoon moo ko may muy lan muy article code électoral ay articles yu leer naan articles yi nga xam ne ñooy wax ci wàllum éligibilité muy L29 L30 L31 ñooy yi nga xamante ne ñoom la ñu appliqué dans le cas d'espèce. L29 L30 ñooy wax ci les cas d'inéligibilité. L31 nag moom mooy wax cas yi nga xamante ni condamnation yi nga xam ne peut-être du tax ngay bokk say droits civiques tu peux être électeur et éligible. Donc c'est sur la base de ces dispositions là la ko defal la tax nag ñu def ko moment bi amaana bu ñu ko defoon avant sax amaana Barthélémy Dias du bokk sax ci kii bi du mën a doon candidat sax ba ñu koy fan député. Mais la tax ñu bàyyi ba moment bi peut-être ñoom ñoo ko xam la tax également ñu jël choix maanaam viser le poste de député bàyyi le poste de maire de Dakar également l'État a ses raisons ñoom ñoo xam li tax ñu doxalee. mais loolu est-ce que mënul nekkaat beneen procédure. waaw mais buñ ko defoon it ce serait dans la légalité la plus parfaite mais peut-être l'État a ses raisons. yoo xamante ne peut-être la loi est dure mais c'est la loi. waaw la loi est dure et c'est la loi parce que man gis naa ñoo xamante ne sax ñu ngi ciy critiquer le ministre de la justice. ñu ngi ko ciy attaquer alors que le ministre de la justice n'a fait qu'exercer ses prérogatives. amul benn jalgati wala benn violation wala benn jaay doole wala benn xeex politique boo xamante ne man gis naa ni yëf yi daf ko am c'est la loi qui le dit léegi nag suñu bëggee lu mel ni jóge fi dañuy dem assemblée nationale réformer le code électoral article L29 L30 L31 ñu xool naka lañ ko modifier suñ ko modifier dootuñ ko appliquer ti mais tant que la loi est là dañ koy appliquer c'est ça le problème. Absolument. Voilà donc wax dëgg yàlla man moom gis nga Seydina Omar yoo xam nga ne man je suis très critique vis-à-vis de la justice li ma koy critiquer moo ëpp li ma koy défendre man je suis un défenseur des libertés et des droits de l'homme. Absolument. Donc bu ma gisoon ab jalgati boo xamante ne am na ci wàll gi je serai le premier à le dénoncer fëgg ci table bi comme ni ma ko doon defee dans le passé mais wax dëgg yàlla dans la révocation de Barthélémy Dias man gisuma ci benn violation de la loi gisuma ci benn jalgati gisuma ci benn jaay doole le ministre de la justice n'a fait qu'exercer des prérogatives yoo xamante ne loi moom moo ko may. ministre bi sax est-ce que nekkuloon le procureur jamono ji ñuy àttee ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias. waaw xam nga ndeysaan mbirum Barthélémy Dias dafa jaar fu bari moom mu xam ci lu bari. Parce que maa ngi fàttaliku en 2013. parce que boo xoolee moom l'actuel ministre de la justice Ousmane Diagne ba muy nekk procureur de la République c'était sous le régime de Wade. sous le régime bi Macky bi ñëwee lañ ko fi jëlee. maa ngi fàttaliku bañ ko fi jëlee c'était en 2013 te exactement affaire Ndiaga Diouf bi moo taxoon ba ñu teggi ko ci poste procureur de la République de Dakar bi nga xam ne occupé woon na ko pendant 7 ans. ok c'est dossier Barthélémy Dias bi moom moo taxoon ñu teggi ko fa parce que ci jamono yooyu. puisque xam nga après Macky Sall ak Barthélémy Dias après neexoo wuñu woon. mais ci jamono yooyu ñuy neexoo parce que début neexoo woon nañoo. daf ko investiroon sax mu nekk candidat nekk député. justement voilà ci jamono yooyu nag la ñu bëggoon ñu setal ko totalement ak mboolem ñi ñu ci topp ñëpp ñu setal leen ci dossier bi. léegi nag le procureur de la République d'alors ne leen yëf yi mënta demee noonu mënul requérir lu ni mel. dans ces circonstances ci lañ ko teggee indi fi keneen. loolu moom ñu ngi koy fàttaliku comme si c'était hier c'était en 2013 dossier Ndiaga Diouf bii moo taxoon Macky Sall limogé Ousmane Diagne de son poste de procureur de ses fonctions de procureur de la République bu fi nga xamante ne moom mooy Ndakaaru mais peut-être que nit ñi parfois ñi ngi fàtte loolu. donc man leer na ma ne révocation bi ñu saisir assemblée nationale pour ñu révoquer Barthélémy bu doon am na ab jalgati man xam naa ne Ousmane Diagne mi ma xam du ko kii gis nga Ousmane Diagne le ministre de la justice Ousmane Diagne ñi koy critiquer mooy ñi ko xamul ñi xamul parcours am ñi xamul jaar-jaaram mais man mi nga xamante ni jamono yi nga xam ne xalaatul woon sax ni dina dugg ci gouvernement nekk dans la justice boo koy observer depuis 15 ans man xam naa bu baax nit ki moom mooy kan waaw yaakaar naa ni jaar-jaaram réerul benn yoon sénégalais je veux vous rappeler certainement de ses positions dans l'affaire Karim Wade chaque jour ma fàttali ko fi ses positions dans l'affaire Aïna Diong dans l'affaire Khalifa Sall chaque jour ma fàttali ko fi waaw moom l'application du droit rien que le droit loolu rek moo ko ñor donc man ba mu fi toogee ba léegi wax dëgg yàlla gisuma benn jalgati wala benn jaay doole wala benn xeex politique boo xamante ni moom l'actuel ministre de la justice nekk na si lépp lu ma gis ñu doxalee c'est dans le cadre de la légalité la plus parfaite maintenant libre aux politiciens wala yenn opposants yi ñu yuuxu critiquer leneen ak leen noonu la neexee mais man daal en tant que observateur en tant que analyste de la chose judiciaire gisuma benn jalgati boo xamante ni am na ci te heureusement que le poste de député la ñu visé mais l'État peut aller au-delà
au-delà ouais. mais de toute façon on verra et on verra ndax yooyu dinañ ci yegg ou pas. waaw en tout cas voilà nañ xool rek ak fu muy mujjeeg li nga xam ne mooy yoon parce que yoon moo ko daanoon te régime bi ko daanoon du bi fi nekk actuellement loolu tamit faaw ñu leeral ko bu baax a baax d'autant plus que moom taxaw na assemblée jàkkaarloog Aïssata Tall Sall xamal ko ne fi mu toll nii dafa ñàkk lépp lu nga xam ne mooy ay droit am donc je pense que suñ ñëwee appliquer la loi voilà. dina xaw a métti mais bon xam nga dafa am yoo xam ni. dafa mel ni ñenn ñi critiquer parfois procureur ci ni muy doxalee ma ni leen. bu ngeen bëggee procureur bàyyi yenn yi muy def mais nañu yóbbu loi ñu changé ko bu ñu ko changé procureur dootul jàppee. rek mu jeex bu ñu ne procureur léegi dootul jàppee te juge d'instruction mooy jàppe wala keneen ak keneen day jàppe procureur arrêté ko mais c'est la loi qui le dit. loi article code électoral moo ko wax bu ñu la condamné à telle peine ci infraction yi. mën dañ lay révoquer c'est le code électoral qui le dit donc man gisuma ci benn jalgati bu ci mën a am. léegi nañu dem assemblée ñu supprimer loi yooyu bu ñu ko supprimer tey ku ñu fi mënti condamné man jàpp naa ni sax peut-être régime bi dinañ dem ci loolu mooy la suppression des lois électoralistes yi nga xam ne Macky voté woon na ko fi parce que man je comprends mal pourquoi pas simple diffamation 1 mois ferme wala 2 mois ferme wala 3 mois ñu xañ la say droits civiques ne dootoo voté tu n'es ni électeur ni éligible loolu moom wax dëgg yàlla man am naa yaakaar ni nguur gi nekk fi moom dinañ ci taxaw jële ko fi bu baax a baax te man leer na ma ni l'intéressé moom Barthélémy Dias moom ci boppam lu mel nii bett ko man leer na ma ni bett ko waaw parce que installation bi gisuñu ko tey tamit demul dan jàpp naa ne lii ni nekkoon lu nga xam ne xaaroon na ko bu baax xaaroon na ko bu baax amaana sax mi ngi xaar leneen ak leneen ci wàllu politiciens yi ñu doon tudd sànq gis nañ ku ci mel ni Abdou Mbow moom tey biñ ko tàllalee li nga xam ne micro mi ngi xam le ne lii forfaiture la li nga xam ne mooy régime bi dictature la fi bëgg imposer mais dinañ def li nga xam ne mooy recours est-ce que li nga xam ne mooy radiation bi recours am na ci wàll waaw xam nga Abdou Mbow moo wax loolu mais Abdou Mbow moom ba Macky Sall doon teggi immunité yi fan la nekkoon lan moo tax wax ci parce que xam nga waxoon naa leen fi ne le régime de Macky Sall bat tous les records en termes d'arrestation et d'emprisonnement mais le régime de Macky Sall tey aussi dama leen di waxaat ni ce régime là bat tous les records en termes de levée d'immunité parlementaire en termes d'arrestation et d'emprisonnement de députés mboolem nguur yi fi mës a jaar de Senghor à Bassirou Diomaye Faye en passant par Wade ak Macky Sall Macky mooy ki nga xam ne moom moo battre record levé immunité au total 9 immunités parlementaires levé nañ ko ay député ak ñaata député lañ fi tëj kaso donc jamono yooyu ba loolu di xew moom fu mu nekkoon pourquoi il n'a pas dénoncé ko woon jamono yi ñu doon teggi seen mbalaanu kiiraay di leen jaay doole di leen tëj ci kaso bi ñii pour des délits de ak façon délit bu nekk ñu inventé ko teg leen ko boobu lan moo tax ñoom waxuñu donc man gis nga moo tax tey la wax neex ñu bëri du yuux rek waaye en fait dafa am ñoo xamante ne mbir mi ba mu gënee tar ci nguuru Macky Sall kenn déggu leen ñu ngaañ kenn déggu leen ñu tijji seen làmmiñ di wax léegi lan moo tax ñu bëgg yëpp sénégalais yëpp gu toll ni ñu bàyyi ba moment bi di ko dénoncer man je comprends pas c'est-à-dire que wax dafa am foo xamante ne wax foofu la doon dàqee dafa mel ni tey jii ni par exemple Macky Sall ba mu fi nekkee dëkk bi di jaay doole di def lu ko neex jamono yooyu ñu sañoon wax bëriwuñu woon de tey la wax tey jii lii rek la wax yomb neex di ku nekk di wax waaye am na moment yoo xam ne ñi fi sañoon wax ci dëkk bi dañ leen di compter donc wax balaa muy am sax nga wax ko moment ya nga ko waree wax mais bu fekkente ne yow jalgati ba moment ya muy am waxoo ko nga bàyyi ba moment bii bëgg ci sonal nit ñi man daf may jaaxal boo tawee nga ni jaay doole la te moom mi ko wax régime ba mu bokkoon ñoo battre record bi te xam nga lii sax mën nañ ne c'est dans la légalité code électoral moo ne buñ la condamné à telle peine pour telle infraction dañ lay révoquer ak yooyu noonu da ngay perte inventé wuñ fi dara waaw voilà léegi Macky mi nga xamante ne régime boobu nga xamante ne da doon jaay doole nit ñi di teggi seen mbalaanu kii lever immunité parlementaire def loo xam ne benn président moo ko def c'est-à-dire que domaine boo mënti jël le régime de Macky ñoo battre record bi bu dee wàllum arrestation politique ak emprisonnement ñoo battre record bu dee wàllum lever immunité parlementaire ñoo battre record bi bu dee également lu jëm ci wàllum nu mu tuddati ba loo mënti jël domaine secteur boo mënti jël ñoo battre tous les records maintenant moment yooyu ba mu doon xew ñoom ñu ne ci pat yëpp sénégalais yëpp gu tolli moment bi nañu ñëw taxaw naan ay jaay doole ay yi ne mel mais yaakaar naa ne sénégalais moom kenn mënu leen nax kenn mënu leen tromper donc mbir mi noonu la demee waaw am na solo bu baax a baax xam naa dinañ gën a topp nga xam nga peut-être yaa ngi ñi ngi wax sax recours en fait Barthélémy Dias fi ñu toll ni am na benn brèche bu mu mën a jaar ba récupérer mandat wu député am na fu mu mën a jaar ba récupérer fan la mën a jaar actuellement fu mu mën a laxasu loolu est-ce que du ma ko bàyyi ak ay avocat non mais faaw nga ñamal ñu ci tamit parce que loolu dina nekk une information de taille waaw yoon bi mu mën a jaar daal moom xam naa ni mooy lenn parce que fi ñu toll nii la procédure est devenue définitive kenn mënu ko attewaat waaw instance yëpp épuisé nañ ko mais benn yoon képp moo des ci Barthélémy Dias pour mu am chance su am yaakaar mën a récupérer waat mandat de député non seulement mu non seulement mu mën a récupérer mandat wu député mais protéger mandat wu maire de Dakar mooy lan mooy mu intenter
une procédure de révision devant la Cour suprême. Donc procédure bu définitive kenn mënu ko àtte mais yoon na maye na lu ñu tuddee révision de procès. te loolu Cour suprême lay dem mais dafa am condition la condition mooy survenance de faits nouveaux maanaam bu amee fait nouveau maanaam lu bees lu am lu ñu découvrir preuve yu bees ci mbirum Ndiaga Diouf. ay avocats mën nañ cee liggéey bind ñu dem Cour suprême daal di xool naka la ñuy procéder à une révision du procès dafa mel ni bépp procédure bu définitive mën nañ def révision bi. dans l'affaire Babacar Seye sax da nga koy dégg da ngay dégg ñenn ñi di ko wax naan non nañu def révision procès ak yeneen yu bëri yoo xam ne nit ñi ngi sàkku révision bi donc révision boobu noonu lu war a mën a nekk la donc ñiy accuser l'actuel régime wala le ministre de la justice nañu xam ni mbir mi ba muy am ci nguuru Ablaye Wade la woon benn. absolument Ablaye Wade moo tëjoon Barthélémy Dias benn Macky Sall ñoo kii ko condamné ko nu mu tuddati libéré ko. muy ñaar bañ koy atte tam di ko teg condamnation bi aussi bien en première instance ak en appel ak sax pourvoi loolu lépp ci nguuru Macky Sall la xewee amul lépp maanaam tous les actes de procédure dans l'affaire Ndiaga Diouf ont été posés durant les autres régimes. amul lenn lu ci bees ci régime bi fi nekk. donc kañ bu ñuy mere kañ nañu mere régime bi condamné woon Barthélémy Dias. wala ki ko arrêté woon wala ki ko tegoon yëf yi. bañ koy atte tribunal première instance appel ak pourvoi lépp ci biir nguur la xewee donc nguur gi man je ne vois pas en quoi lañ leen mën a reprocher ci l'affaire Ndiaga Diouf man gisuma ko. donc bu fekkente ne daal ñoom am nañu ay éléments nouveaux. yoon may na leen ñu dem Cour suprême demander une révision du procès. waaw te loolu bu ñu amee ay faits nouveaux yu koy justifier te faits nouveaux loolu jàpp naa man damaa jàpp ne ay avocats Barthélémy Dias war nañ cee mën a liggéey. ndaxte aussi dans l'affaire Ndiaga Diouf daf ci amoon quand même ay bizarreries yoo xamante ne man je l'ai relevé à plusieurs reprises. waaw parce que man je ne pouvais pas comprendre Barthélémy Dias nekk ci bërëbu liggéeyukaayam. ay samba booy jógee ci àll ba ñu jox leen gànnaay ñu ñëw di ko attaqué. ba pare nangu nañ ko légitime défense mi ngi mel ni tey jii nga toog fii di def say émission nervi jógewoon ci biti jël a attaqué. c'est comme si la justice veut nous dire da nga war a croiser les bras toog bàyyi leen ñu dal sa kaw il n'est pas question. donc le fait que reconnaître luñ ko woon légitime défense c'était incompréhensible. Alors ci décision définitive bi nga xamante ne moom la ñu condamné Barthélémy dans l'affaire Ndiaga Diouf. Barthélémy Dias a été déclaré coupable de détention illégale d'armes. Or ci pendant que Ousmane Ngom jamono yi muy nekk ministre de l'intérieur ba ñuy confisquer pistolet Barthélémy Dias ba mu def recours Cour suprême dafa ordonné woon ñu restituer ko armam parce que c'était légal amoon na une autorisation administrative en bonne et due forme délivrée par le ministère de l'intérieur. waaw donc Cour suprême ne arme bi légal na yow nga ñëw taxaw bu ko déclarer détention illégale d'armes c'est incompréhensible ak yeneen yu bëri yoo xam ne il a été déclaré coupable d'association de malfaiteurs alors que Barthélémy Dias est le seul individu condamné dans cette affaire où sont les autres. expertise balistique bi ñu def nee nañ du pistolet moo ko rey aussi noonu beneen élément expertise balistique bi wane na ni bal bi ñu fekk ci Ndiaga Diouf jógewul ci arme bi Barthélémy Dias joxe malgré tout condamné na ko ci wàll gi beneen bi ci topp mooy mais Omar naka nga mën a comprendre justice nañu nervi yi sambabu yi jóge woon fële ñu jox leen arme ñëw attaqué Barthélémy Dias ci maireem ñu ne ñu ces nervis là n'ont aucune responsabilité dans cette affaire yow ñu enrôlé la jox la ay ngandaay nga dem ci institution municipale fekk fa maire bu fay liggéey nga ñëw di ko attaqué léegi yow yéen ñooñu ñëwoon attaqué la justice nous dit que vous n'avez aucune responsabilité pénale dans ces faits incriminés c'est incompréhensible man je ne comprends pas pourquoi ñu ñëpp ñuy teggi leen tey ay groupe nervi bu njëgoon fay ñëw attaqué la léegi après yow nga riposté am koo ci gaañ donc ñoom dañ naan ñoom amuñ ci benn responsabilité normalement foofu sax li ñu tuddee en droit excuse de provocation waroon na prévaloir mais aussi légitime défense bi nga xam ne man damay wax ne légitime défense moom ça n'existe que dans la théorie mais jamais dans la pratique parce que condition bi loi bi teg pour loolu mën a am c'est difficile à réaliser donc yii ma fi tudd yëpp bu dee am nañ ci ay éléments nouveaux bu leen neexee mën nañ intenter une procédure de révision devant la Cour suprême mais xam nga Sénégal amuñu nag procédure amuñu culture révision de procès absolument waaw bëri luñ koy dégg. waaw man de 1960 ba tey jii nii li ma fekkee ak li ma fekkeewul gëstu ko gisaguma procédure boo xamante ne dem na yegg na fi révision bien que nag am na fi ay décision ay mbir yoo xamante ne wax dëgg yàlla mérité na ñu def une révision procès bëri na fi trop ay procédures yu définitives yu am fait nouveau yu mérité ñu def ci une révision de procès waaw am na solo bu baax